asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi maa ngi nuyoo te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne bisu lislaam gépp la rawatina yoonu murit di le 5 septembre 1895 tey di le 5 septembre 2020 di bis boo xam ne ci la sunu yaakaar ja sunu jàmbaar ja siggile lislaam siggile Sénégal siggil der bu ñuul taxaw ci kanam tubaab yi nga xam ne nanguwuñ wéetaluñ sunu borom nanguwuñ nguuruk sunu borom gi dañ koy bokkaale di ko tooñ te seen itte jëpp moo doonoon mabb diine loola nag tooñut kenn moom dafa ne woon ci diineem di jàngale di yare di jaamu yàlla fes dell ak yërmande waaye mbooloo mi mabboon jëm ci moom ci wet gu ne ak gox bu ne tax na buuri àddina yi fiire ko ak lenn ci ay doomi soxna di ko ruuxale ak tubaab yi tey ruuxale ga day yomb ndax lañu bari nangu du ko nangu moom ci maslaha lu diineem nanguwut ak lépp loo xam ne fulla ak fayda ak jom ak mbañum rus nanguwu ko mu gànt ko fa mu ko war a gàntoo loola day tax luñ ko jiiñ ci loola day yomb a gëm waaye lenn loo xam ne war naa mën a tax ñu jële ko Mbàkke Bari yóbbu ko ba jàllale ko Ndakaaru mu dem ci géej ga mënuñu koo gis ci ay jëfam wala ay waxam waaye waxi noon ci lañ sukkandiku ba àtte ko ci bis bii ndax le 10 août la génn Mbàkke Bari fanaan jeewal la 11 août la àgg Ndar ñu yóbbu ko cib dalal ko fa mu nekk fa nag bala 5 ñu door ko àtte diggante boobu yebal nañ ay nit ci moom di agent secret wu ci moom di xool ba xam luy mbiram dëgg-dëgg lañ bët ko biir ak biti gisuñ ci moom dara ba am na sax ay kilifa yuñ waxaloon ne leen moom de dafa mel ne liñ doon wax ci moom gisuñu ko ci moom waaye nag dafa nanguwut a ñaan te bu ñaanoon rek ñu bàyyi ko mu dellu ne bind rek expliquer mbiram wax ne daal moom day jàngale day def nangam wóotiwut jihaad wax nangam wax daal loolu bokk na ci ñañ ca taamoon góor gi Amadou Ndiaye maa bi ak ku ñuy wax jaaxa siise bu njëkkee sëriñ bi fi ñu dalal sëriñ bi wax ku ne ko tubaab bi de xam naa boo bindoon rek leeral leen sa mbir am nooy wax ñoom rek ñoom noonu mën nañ cee jàpp ñu bàyyi la nga dellu ndax dafa mel ne dañ lay réere woon rek waaye ñu ngi lay xam si mooy leen bindu ma woon wala ma wax lu ma indi fii kon du ma bindaat wala may wax lu ma fi jël si lu ma fi jëlee di ma delloo sama kër daal ne yéen nag tubaab yi am ci man kumpa waaye yéen bëgg naa leeral leen sama mbir ñoom dañoo jàpp ne dañ maa jàpp waaye man damay dem liggéeyee li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yëkkati assur won leen ko ne leen lii mooy sama seere danaa dellusiwaat fii incha allah Amadou Ndiaye maa bi daal di wëlërante ak moom góor gi jaax siise yi ne ko man day ca tarixatul xaadiriya laa ne te jeex naa takk waaye nag jox naa la sama xol de te nangul naa la nangu cër bi la yàlla jox kon nag jenn doom laa am Bachiru Siise lu tuuti la waaye jox naa la ko waxtu boo ñibbisee na nga ko laaj fu mu mën a ne danaa ko bind wax ko samay bokk yaa ko moom foo ne rek na nga ko laaj jël ko ñu daal di maslaa waxtaan joxante ay hidaaya sëñ bi ni bari woon tiraanga nitu diine ku ko mas a seeti naa la joxi téere jox lay laj koloñ jox lay mbàjj jox lay yu baax nan la bindoo ñu daal tàggoo ci jàmm kon tubaab bi lañ bëggoon ci moom mu dellu gannaaw bind te sëñ bi jom ja ak ngor ga ak fulla ja mayu ko muy tàllal loxo ku dul yàlla
lastu aqaafu durra xalqin baada ma fawattu amriya ila rabbi sama kon fa la toog am ñoo xam ne ñu ngi continuer di xale di wax ci moom lu ne ci xeeti doomi soxna yi ak ci ceddo yi ak ci ruuxalekat yi dagi tubaab yi dagi buur yi biñ demee ba xam ne nag léegi amatuñ pexe ci moom faaw jël nañ ko fa ba noppi te faaw ñu yóbbu ko ñu sos seeni sos daje nag ca fañ jàppe ne muy seenub tribunal dafa lañ ko war a àttee ñu woo ko fa bi mu egsee julliwut ci biir bureau bi fi mu njëkk a jot rek fi la kàbbar julli foofu mën nañoo tuddee ne mooy salle d'attente bi danaa ci dugg sax taxaw foofu leeral ci ne sama benn xaritu gouverneur du ma tudd turam boo xam ne nekkoon na Ndar moo ma leeral ne ma ci jamonoy Senghor la Senghor modifié bureau bi fi sëñ bi jullee woon mu ne nañ fexe ba mu nekk néeg bi néegu gouverneur ndax daa bëgg bu fi ñëwatee buy dal foofa fa lay fanaan ba foofee sëñ bi jullee woon dañ koo modifié fi ñu jàpp ne fi la jullee bokkut ak fi mu jullee foofu mooy néeg gouverneur tey baaxee na ma sax ba woon ma ko kon sëñ fa mu njëkk a jullee fa mu duggee rek moom loolu defu ko ngir naqaral leen defu ko ngir manifesté wu defu ko ngir dara ñi ko xamul ñoo koy réel waaye loolu aaday sëriñ bi la sëriñ fu mës a dugg rek te muy waxtu julli day naa fi la ñaar rak mbaar ci biir këram sax mbaar mu ne tëll rek la muy njëkk a def julli fa ñaar rak néeg bu mu gëj a dugg sax du duggee day julli ñaar rak lay ubbee lu ne boo seetloo barab yi mu julli ñaar rak am na yu gën a xat bureau ba ndax buñ ko dugalee ca fu metti foofee ràbb ya ne fa mu xat ba mënta siggi teew junj na ba julli ñaar rakk Baqara ak Ali Imran ca Ndakaaru boo xoolee ci géej gi it barab yu xat yëpp da ciy julli ñaar rakk fu ñu ko mos a woo fu ne li muy njëkk a def mooy julli ñaar rakk doon na lu ngeen may doy bisimilah kon ñaar rakk yi noonu la demee waaye dafa am lu ci xew bi mu ne tëll dugg ci biir rek lal der bi julli ñaar rakka ñaari rakka yi Baqara ak Ali Imran la ca jàng te mën na 45 minutes waaye yàgg gi mu yàgg ak raglu gi sëñ bi raglu ak xëyba gi nekk ci moom li muy wax ne waaye suma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika huwa kullu ahad waxtu woo ragalee yàlla dëgg ragal lu dul yàlla da lay ragal yàlla day fa mbindee fi yëpp def ci ñoom ñu ragal la ragal googu yàlla def ci moom ak wegeel googu yi nag moo waral ñi nga xam ne ay ñoo doon garde bureau Ndar bi di ay takk der te xam nga booba tubaab bi dañuy jël ci doomi soxna yi ci Ndar yi ci ëpp dañuy jàng am diine bokk fu baax ñu jël leen di leen liggéeyloo ñi ci ëpp ñu xam diine lañ di niti diine bi sëñ bi julli dañoo mujj ñoom mënatuñ ko muñ mel ne dafa am lu leen solo ñu dindi seeni bot ànd ci julli gi mel ne lu ciy barkeelu kàbbar ànd ak sëñ bi ba bi tubaab bi génnee daa yem ci ñoom gis ñu ànd ak sëñ bi julli loolu moo ko gën a merloo nga xam ne da doon bàgg di xult di coow ba di sëñ bi noppee mu ne li ko gën a metti mooy julli gi mu julli ci sama bureau bi boole ci julliloo sama liggéeykat yi te fii du bari bu julli te loolu taxutoon ñu andi ko fi loolu moo ko gën a merloo dafa feeñ ci att bi sax bi mu duggee nag dafa am kiimaan gu ci am képp kuy nattable julli géej gi julli ñaari rakk yi déglu lii ma lay wax boo amee nattable ci samay wax it xanaa waroo am looy nattable ci waxi Cheikh Abdoul Ahad waxi doomi Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad nee na diw sàngam ku sant Surang la moo ko nettali ne ko damaa fekke atte ba yàlla dafa dogal ma fekke atte ba moo ko nettali ne ko bi mu jullee ñaar rakk yi ba ñu woo ko ci biir bureau bi mu fekk ñëpp toog nee na kaala gi mu yoroon ndax sëñ bi daa baaxoo moom ca bu yàgg ba at yi gënee néew ba na gën a it kaalaam kenn mës a gis mu dindi ko bi mu duggee dañ ko ne fii nag liñ naan mbaxana benn la fi doon fii wuroo feesal mbaxana dindi sa kaala mu gàntu kilifa gi daal di yebal kenn ne ko demal dindi mbaxana mi ak kaala gi kooka ba mu fabee loxoom jëm ca moom balaal bopp bi dafa jooy jëm fañ jëmee kaala gi ak bâtiment bi
ba mu laalee bopp bi rek fab kaale gi jëmali ko wet gële bâtiment bi dafa ànd ak kaale gi jëm fa kaale gi jëm mel na lu joyit ñuy bëgg a daanu waa ji delloo si waat ko jëmewaat ko geneen wet bâtiment bi joy jëm foofa ba ñëpp yëg ne bâtiment bi yëngu ne di rëg-rëgi bay bëgg a daanu mu andiwaat ko ci digg bi bâtiment bi dellusiwaat ne dégg waa kilifa ga ne ko bàyyi ko ki boppam bi kenn du ko laal ndeke daal ne na ngeen def attention ci bopp bi fu ngeen ko mën a yóbbu moom na ngeen xam ne du lu ñuy laal ba loolu defoon nañ ko ci rapport yi fu mu mas a dem lañ leen di njëkk a dénk mooy lu ngeen di wax ak moom ak a def bu leen ci boole laal bopp bi ndax bopp bi moom yaa quelque chose am na lu ci ne loola di lu leen yéem loo xam ne bu dutoon li sëñ bi war a liggéey foofa rek mënoon nañ faa yem ndax avant le 5 septembre lu ne jaar nañ ci ak moom ci xeeti mettital loo xam ne bu amutoon jom foofa lay dëppee bu amutoon baatin foofa lay yem waaye nag bi mu waxee ñoom ba noppi bind li muy bind ci lañ ko delloo ca dal ba di waaj nag ngir sàkk ci moom pexe continuer di def ci moom ay pexe xam ngeen la fa xew lépp gaynde gaag mettital yaag koromp yaag lu ne rek def nañ ko waaye nag mënatuñ koo delloo mbakki bari amuñ pexe neexalu leen waxu leen lu neex te gisuñ ci moom luñ mën a firndeel luy tax ñu yóbbu ko waaye ñu sos seeni sos wéyal àtte bi daal di ko fi jëlee le 19 yóbbu Ndakaaru mu am fa ñaari fan yu metti yooyu le 21 mu départ ci bato bi daal di dem liggéey wu tedd boobu kon nag ñaar rakka yaa ngoog di bisub tey bii di le 5 septembre ñu war koo fàttaliku jom jëm ca def ak ngor ga ak fulla ja ak fidwa te xam ne bu demutoon bu julliwutoon ñaar rakka yooyu dem ci liggéeyam bi ñun ñëpp danañ tuskare danañ yàqule ndax nasaraan yi dañ ñu not indi fi liñ bëgg ñu di ko doxee lu bokkut ak diine ji nu yàlla tànnal diine yi Seydina Muhammad ji diine yi Sëñ Tuubaa ji kon nag Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf sunu borom mi taxoon ngay liggéey yal na noonu yàlla fayal moom mi nga xam ne moo la mën a fay lu toll ak li nga jëf nun sant rek lañ man waaye lottu nañ ci jërëjëf Sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi maa ngi nuyoo te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci